bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin mbokki MTTV salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di nuyu di jéggalu mbokk yi ci gëj a dugal vidéo bi ci wàllu secret yi xam naa léeg-léeg moom dañuy xaw a xate mooy tax waaye nag teewul ñu ngi bàyyi xel mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak ñun ci liggéey bi su ko defee tey ñi ngi ñëwaat ci benn xaatimu ismul jalaal nag mooy ahamun saxakun xalaun yes nga xam ni adadam 644 la moom ismul jalaal boo ko adadee 644 la kii nag nekk ci benn xaatim bu yéeme boo xam ne li ko tax a jóg mooy lu dellu ci wàllu nopp waaye itam tasqiir dafay dox ci wàllu tasqiir nopp mooy góor ak jigéen joo xam ni ñoom ñaar dañoo namm sëy seen diggante walla sax ñuy sëy ñoom ñaar waaye xaw a am ay jafe-jafe ci wàllu juuyoo walla góor boo xam ni dafay bëgg jigéen mu xaw a am jafe-jafe mu bëgg ko nopp ba cofeel bi mu am ci moom mu am ko pour ànd ba mën a yomb tasqiir nag mën naa sax bañ a nekk jigéen mën naa nekk sax ñaari góor mooy nit koo xam ne danga am aajo ci moom su ko defee bëgg aajo boobu noonu yàlla subhaanahu wa taala tàggatal la ko moom kooku ba sa aajo mën a jàppandi ci moom loolu la ñuy wax tasqiir bu ko defee kon xaatim bi ci loolu lay dox muy lu yéeme ci wàllu nopp te gaaw lool waaw te am doole su ko defee xaatim bi gis nga ko musallas la ginnaaw boo defee 66 ci xaraf moom lañ ko tijjee lii kun la mooy kun bi nga xam ni waaw 66 la waaw kun bi nga xam ne 66 la nga xam ne xaraf lañ ko bindee parce que kun mooy 66 su ko defee nga bind kun mu nekk 66 nga soog a bind xaraf bi ñaar yëpp ngay def basmala muy bismillahi rahmaani rahim daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim su ko defee daal di dog xaatimu musallas bi soo ko dogee xaatim bi yaa ngi koy dugalee 62 ngay dugal daal di ñëw dugal 63 bi muy fii nga ñëw dugal 64 waaw gis nga ko dugal 65 xam nga ni 66 moom mooy allahu su ko defee 66 bi mooy allahu doo ko bind ak chiffre da nga koy def xaraf ubbi xë gi comme ni ñu ko bindee bu ko defee xë googu ngay ubbi moom mooy fi nga xam ni fa la ñuy dugal tur yi nga bind ko comme nii 66 daal di ñëw dugal 67 fii nii boo dugalee 67 nga ñëw dugal 514 fii dugal 515 daal di dugal 516 bu ko defee xaatim bi day daal di tëju muy 516 bi ci fii nii ci la xaatim bi di daal di tëju nag soo paree soo wàccee nii da ngay gis ne yaa ngi am 644 soo wàccee am 644 boo wàccee am 644 soo wàccee am 644 su ko defee muy ismul jalaal léegi nga wërale ko tur wi muy ahamun saxakun xalaun yes comme nii ñu ko bindee mu wër ko soo paree ci biir fii nag ngay dugal taalib ak matlub te mooy ki nga xam ne mooy bëgg moom ngay bind ci kaw ki nga xam ne moom lay bëgg nga bind ko ci suuf su fekkee ni noob la comme noonu bu dee tasxiir la it nga dugal turu
ki nga xam ne moom ngay tasxiir ak aajo bi nga bëgg ci moom. soo paree xaatim bi nga tëj ko ak salaatu ala nabi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. daal di def juróom-ñaari kii yo xaatimu Suleymaan yi daal di def gis nga ko fa yakun mu daal di jeex. léegi fii boo ko dugalee pare nga tëj fii waaw gi nga tëj ko. soo ko tëjee xaatim bi da ngay lem fooy bi ba mu sew. boo ko lemee daal ba nga xam ni affaire bi lemu na nga daal di wutu lu diis moo xam xeer la wala lu mën a doon loo xam ne am na poids daal bu xaw a diis poids bu diis la nga yëkkati ko ron ci feuille bi daal di ko ciy sëf waaw mooy li ñuy wax sëf loolu nga koy def. su ko defee sëf ko léegi nag di zikkër nag ismul jalaal da ngay zikkër ismul jalaal 644 boo ko sëfee ba pare 644 yi ismul jalaal ngay zikkër moo xam da nga koo def ci benn jotaay wala nga séddale ko parce que ismul jalaal tur bi dafa xaw a tàng moo tax su fekkee ni miinoo di zikkër ismul jalaal da nga koy séddale bu ko defee nga xam ni di nga ko mën a zikkër ba muy mat 644 incha allahu rabbi. kii moom noob la bu nga xamante ni foo takk dooleem rek weesu na ko waaw. su ko defee moom lañ leen doon indil di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo incha allahu. di ñaan mbokk yi suivre te abonné gul ñu abonné ndax chaîne bi chaîne la bu nga xam ni incha allahu lépp lu aju ci wàllu asraar dinañu ko fiy jàngale ak itam yeneen enseignement yu am solo. di leen ñaanal ngeen partager vidéo yi ndax mu gën a yaatu bu ko defee incha allahu dinañu ñëw ci tur yàlla yeeg yëpp. ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen vidéo ci seen chaîne bi di MT TV. salaamaaleykum wa rahmatullah.